yéen mbokki taalibe yi képp ku bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonner bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net. touba.net, une chaîne d'actualité culturelle, religieuse et bismillah fini adana ya allah savi baqa abin بفيك يا الله يا من له الأمر يا من لا شريك له وسوى ما للوعد لذيك يا الله وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي ضرا منك يا الله أنت رئيم راسي أرجو برحمتي ألا ألاقي ضرا منك يا الله مليك يميني وقلب مثال يا مليك بلا إنسان بيجو دين منك يا الله خدست سري يا قدوس متليا عني وعن كردي تدار يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويوم نفسي بيتي منك يا الله أنت سلام لاسي سلمت كل يوم ويوم نفسي بيتي minka ya Allah ya bu mel ne am na benn siyaar bu ngeen waaj a tàmbali te bëgg a xam kañ la ak nu ngeen ko bëgg a taxawoo. waaw siyaare boobu rek mooy ni li ñuy wax liggéey bi ci wàññi moom lay àndal waaw li ñuy dajale ci wàññi suñu defee bernde yi ba nga xamante ne àgg nañ ci alxames jooju dañoo fas yéene bu ñu joxee añee incha allahu booleeg li nga xam ne moom la ñuy dajale ci àddee teg ko ci loxol sëriñ bi mën a ñaanal mbooloo noonu lañ ko fas yéene fee waaye nag di ci woo bokki taalibe bi yëpp rawatina waa dëkk bi rawatina ñi wër département bi ñëpp ñu ngi leen ciy woo waaw day tey soññewaale nag ci képp koo xamante ni saw sas duggoon na ci biir liggéey bi fële lay am waaye sakkaat nañ beneen liste boo xam ne liste jaayeen la ndax la ñu joxe woon addiyee daaw jëkkat fas nañu ko yéene romb ndax loolu mooy liggéey mooy kon ñi ngi soññewaale mboolem koo xamante ni taalibe bi wala nga di jullit rek te am yéene liggéey Sëriñ Tuubaa ak soxna Jaaratu Lay day wut yàlla suñu borom ñi ngi lay woo ku mel ni sëñ Ram Sall ku mel ni Baye Talla Diop koo ci gis ci ñoom ñaari ñooñu rek addiyee jooju mën nga koo teg ci seen loxo incha allah fas nañu yéene daal suba buñ jullee ci sibaar nii buñ joxee añi rek addiyee jooju ànd ci kilifa yi nga xamante ñooy kilifa yi dëkk bi ñëpp ñu ci kanam ak doogoon seen Cheikh Ousmane ñu daal di jébbale lépp bi ñaan ba beneen incha allah sa kàddu gu mujj sama kàddu gu mujj jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf Sëriñ Tuubaa bégee soxna Jaaratu Lay am na fi daarayni ya Allah wa bil mu'aymini lis abi istiraika ma خبيت سرا إلى الجماعة يا الله أنت العزيز الذي أطيب إيستي إذا يقال لدول التكريم يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون لقم كل الإداء بلاسي اللي اخترته يا الله أجبرت لي إنك الجبار دون الإنقاذ كل الإداء بلاسي اللي اخترته يا الله كليتني كل في كبر بلا كل يا متكبر الكل يا الله يا خالق الخالق لغما
أساء أبدا بالبر والسر والرلوان يا الله يا بارع الخلق خذ لنا فدوناسا وخن لي الأجر للجماعة يا الله أنت المصور قل للنبي بسارا وصورا ليادون المكر يا الله خذت لي كل سن بن قد أتيت به لسأت بسكريا يا خضار يا الله خذت لي رديئك داعي بلا سبب مني غمدتك يا خار يا الله وابتلي منك سهلا ba agsi bi ñu ko tàmbalee gis ne àjjuma ba tey jii ñu ngi leen di yëgal nag ginnaaw bu ñu sante ñëpp te gërëm nañu ñëpp seen taxawaay waaw ñoo ngi sant bu baax ndax yàlla dogal na jëm ànd gi ñu ko ànd yëpp waxtu bu nekk bis nekk soxna Amy Mbacké mii moom lañu suñu boole ñu ànd ak moom di ko indi sëñ Mountakha doom ñu leen seeral ne liggéey bi ñii fi teew buñ néewee ak buñ baree ñi fi nekkul lañ fi teew ñun ñëpp ko bokk kenn ku ci nekk nit ñi mënuñoo bokk nekk fenn ñëpp waaye nañ xam ne ñi fi nekk ñoom lañ fi nekk ñoom ñu fi nekkul kon ñu bokk xam ne liggéey bi fii la toll suba nag lañ wax ne lañ war a daje ci añ bi làmpali ci doon sëñ bi siyaare mu ñaanal kon ngeen bàyyi ko xel ndax yaakaar naa lañ ci waroon wax lépp suñu xaarim ci wax na ko ci kër sëñ Bass Porokhane ñu ngi sant bu baax ci taxawaay bi nga xamante ne ko mel ni suñu daan sall otom li mu indi nga xam ne bis bu set ci la ñuy dugal bagage yi ñu bàyyi ci xel ne moom it moom gi ko moom yéegul na sax moo ko moom ndax ñu ñëpp ko bokk taxawaay bu wér la ci daaw ak ñoom ñu ko suñu lay mbàyyi ñoom ak Basiir ci bu ne kon daal li ci des mooy ñu bokk sant yàlla sant yonent bi sant Sëriñ Tuubaa mi suñu yaakaar te ak ëllëg lu ci waaye mën a góorgóor na nga gëm ndax dañoo wax ne addi ji joxe woon daaw jéem fas yéene joxe ju ko mag koo xam ne joxe woon nga te mën a jaayante woon ngir Sëriñ Tuubaa nga dolli ndax lañ amoon ñoom du ko bu kenn jéem a jëti ne joxoon naa ndax joxe benn yoon doyut dañuy def luñ mënul rek ndax dama dégg gis genn kilifa bi wax naa gis nga daan naan Sëriñ Tuubaa boo ko defalee loo man mu defal loo mënut soo ko defalee loo mënut mu defal loo mën loolu jomb kon foofee la ñuy xamee ne def loo mën am na kon defu loo mënut du caageete li nga denc ba génn ko joxe ko rek loola man nga ko la ngay wuti te yoroo ko ne te am yéene joxe ko te di ko wuti loola mooy ak tële loolu foofu da tële tàmbale waaye li nga yor ba joxe ko jox ko moom loola moom loo man dong mu la moom yaa ki mënut bu joxe wul yéen a yem am murit waxtu bu joxe addiyee lam joxe ren ji bu waxtu décidé mu joxe waat ko yem ca moo ko joxe wutoon ñoo yem képp ndax ka amul mënut yokk kon yow da nga fi xam ne loo joxee ren bu déwénee nga yokkaat nan la am murid di war a jëfandikoo kon nañ góorgóorlu ci loolu yi ñun ñëpp ñu bokk xamandoo ko jégalu ci kàddu bi baax a baax wax ñoo xam ne ñun ñëpp daal yëf yi ñoo ko moom kenn moomu ko waaw te sëñ bu mag bi daana wax ne yow man xëy am luñ fi fay sa morom nga di ko seetaan ba mu koy jëf ci àdduna yaa ngi ko doon seetaan noonu donc la demee kon nañ góorgóorlu ba ñu tam ñu góorgóorlu ba boobee kenn ku ne góorgóorlu ba fas yéene jëf loo xamante ne da jàpp ne morom jëf ko waaw ñaan suñu borom ñu nangul suñu liggéey bi ci barkeb Sëriñ Tuubaa ñoo ngi jégalu bu baax ci kàddu yi sant yàlla sant Sëriñ Tuubaa ñaan suñu Muntaxaa Basiru suñu borom yàlla na ko fi yàggal lool te wéral ci barkeb Seexul Xadiim waaw Touba Boye nag dañuy ay gone yoo xamante ne dañoo mel ne dañoo am bëgg-bëgg ak pas-pas nit nag li mu bëgg rek ci la ko dimbal di fekk te sëñ Abi Mbàkke dafa am sama bis ne lu baax xam nga ñu jóge ma ne ko déedéet Mbàkke ma ko jégul ba ma ne ko déedéet Mbàkke mu daal ne waaw baax de bëgg rek mooy njëgam saa yoo ko bëgg rek am na kon lu mën a doon nit ko waxtu ci nekk bu ko yitte war da koy bëgg su ko bëggee dana ko sàkk ak nu ko mën a amee yéen ay gone ngeen yu am pas-pas am lu ngeen bëgg ak li ngeen nekk di ñaan boole ak li ngeen liggéeyal sëñ bi yàlla ne suñu borom gàttu sëñ Tuubaa gàttu leen ba jàpp na leen ci lii ba ngeen ba ñu ko ñeneen ñi amee ba naan di ko tuddee Sëriñ Tuubaa yàlla ngeen amee yu ko toll wala yu ko raw ba tuddee ko Sëriñ Tuubaa di ci liggéey li ngeen ko bëggee jërë ngeen mbokki taalibe yi kon liñ leen ko waxee woon ci tàmbaliment ba ci waajal màggal ci waañ wi kon gis ngeen waañ wi dañ leen ko wanee lépp nga xam ne dara rawu leen ci niñ ko wanee ci biir ba dem ba kër Sëñ Muntaxa jébbale ko kon ñu ngi leen di ñaan ngeen wéy di abonné ci chaîne YouTube bi di touba.net ngir lan dooleel ñu ndax nit ki boo ko bëggee may doole da nga koy jàppale ca lam nekk képp koo xamante ne ni am nga programme bu man di doon boo ñu woowee itam dana fi ñëw taxaw ko nañ ko war a taxawoo incha allahu rabbi numéro dinañ ko affiché fii ci image bi incha allahu rabbi
ñi ngi leen sant di leen gërëm di ñaan ngeen woy di abonné ci seen touba.net touba.net wax naa la ko de aboneel wasalaam di rafetlu bu baax ànd bi ngeen ànd ak site internet bi tudd touba.net. mbokki taalibe yi képp ku bëgg information du la raw moo xam ci diine ba actualité ak lu mu mën a doon yomb na da ngay bës s'abonné bës cloche de notification bi abonné fii ci touba.net. touba.net, une chaîne d'actualité culturelle, religieuse et information.